لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر yépp dafay dellu ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bés gan gu mag ñëw fi ni dama soxla ku ñëw wax Cheikh Tidiane si ñu indi ko il a une forte personnalité ma nga sol bëtam ma nga sol mantoom tabarkallam te boroom jikko la indi ko ma ni ko toogal mu toog ni ma jógal ñu dem ma ni ko jëm fan mu ni ma yóbbu la nga tuubal mag ñi ma ni ko d'accord waaye nan jaar fii ci bàmmeelu Babacar Si nga wax ko danga wax ko ni ko lu ciy musiba na këpp ci sa kaw mu ni tekk ba mu yàgg mu jox ma loxo ni ma baal ma àq waaw ni ma ndax am nga daayira ma ni ko waaw mu ni ma wool président bi mu inscrire ma ci fas naa yéene at mu jot ma joxe sama cotisation at waaw ma ni ko xamuloo bi fa nga nekkoon li ngay wax yëpp maa ngi koy dégg ma ni ko caaxaan baaxul fekk mag mu toog xamuloo lu mu toogee nga ni danga koy yedd foo ko teg mu ni ma tuub naa ko dootuma ko def mukk waaw parce que yenn yi boo ko nangoo sa kilifa ngay wàcce te baaxul nag nit du wàcce kilifaam mukk nit du wàcce kilifaam baaxul la Chérif Habib waxoon ku am may la bu mu jëkkee wàcc ci dëkk bi ni dama bëgg rencontrer sama turandoo maam Seyid Cheikh Ahmed Tidiane ñu wax ma ko ma dem seeti ko mu ni ma man de dama dégg lëndëm ci seen famille boobu ba tey dama xam ni ñun kër Cheikh bu ñu amee lëndëm gisuma ku ko war a dindi ku dul yéen ma bëgg rekk nga waxal ma góor gi ni ko dama bëgg ànd ak sa ñoom papa ñëw seetsi ko nga ni ko baax na naa ko wax may dem mu wooma ma ñëw mu ni ma kañ nga gëj a gis sa papa Haj Mansour ma ni ko yàgg na mu ni ma mën naa la yóbbante ci moom ma ni ko waaw mu ni ma waxal ma ko ni ko ñaan naa la pour nga waxal ma góor gi mu wutal ma bés ma ànd ak ñoom ñu dem seeti ko ma ni ko naa ko wax ma jaari ca kër Haj Mansour ca Ndakaaru ma wax ko fekk daf feebar sax mi ngi tëdd tabarkalla waaye kër gaa nga fees dell ak ay bokk Alaaji Mbay séen ma rek xàmme ma daal di may jël ndànk rocc ma maa ngi sol yére alkaati waaw ndax yooyu rek laa daan sol waaw ensemble yi kaki yooyu naka lay ñëw mu ubbi bunt bi ni ko am nga gande ni ko sa doom Serigne Cheikh mu daldi am yitte waaw ni ma kaay toog ci lal bi ma ni ko ëpp naa def bàyyil ma toog ci suuf
ma ni ko Chérif nee na mi ngi ñaan góor gi pour mu recevoir leen ak moom. mu ni ma balañ ca àgg dama bëgg wax la lenn laajal ma góor gi lu mu gën a bëgg ma def ko. ma ne ko kooku laaj jarul ma di ko laaj parce que xam naa ko. mu ni ma lan la ma wax ko baax. mu ni ma loolu yomb na. ma ne ko kon nag def ko. yàlla te ma dem seeti Chérif seeti sëñ Babacar Si wax ko li Chérif wax yëpp. mu ni tekk ba mu yàgg ni ma te nga may ma feeg suba rek ma réfléchir ci. ma ni ko baax na. yàlla àtte ca ëllëg sama dem seeti ko. mu ni ma waxal Chérif ni ko li ma gënal mooy nu bañ ko def nun rekk, ndax réew mi wëllëre yi ñoo ëpp doole bokk yi, te bokk yi itam ñi sant si ëpp doole ñi santul si. maanaam ñi santul si ñoo ëpp doole ñi sant si. kon daal dama bëggoon ñu def ko yëfi mbooloo, maanaam ñépp fekke ko. bu ko defee kenn dootul am ni danga am sentiment frustration walla leneen. bu ko defee ñu ko war a fekke jigéen fekke ko, xaleel fekke ko, mag fekke ko. ma ni ko boobu de rafet na. nit dañu am àq te ku ci ne jël na position nag moo wax la ko. ma ñëw wax ko Chérif mu ni tekk ba mu yàgg ni ma lenn de laa ci ragal. sa turandoo dafay wax ni am dañuy réagir fitra waaye duñu réagir mantiq. waaw te mbooloo fu ñu daje wóorul. ma bëgg mu may ma rekk ñun ñeent ñu ñëw seetsi ko. ma ñëw wax ko góor gi. mu ni ma defar naa liste bi ba noppi. waaw ñu ko war a fekke ñépp. waaw wax dëgg yàlla baax na de aayul, parce que ku nekk ak soxlaam ñu yewi leen boog tabarkalla. yenn yàlla fay leen yiw. seen présence am na solo tabarkalla bëgg nañ ci bu baax nu yóbbaale leen ci waxtaan rek.